alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala bokki jullit yi noo ngi dénk sunu bopp ragal yàlla di leen ko dénk noo ngi leen di dénk màggal yàlla subhanahu wa taala ci sunuy xol màggal yàlla ak jaamu yàlla la goo xam ne jaamu yàlla yi gën a màgg ca la bokk sunu borom yàllaa ngi wax ci làmmiñu nuux muy wàqanteeg aw nitam naan leen lan moo leen dal ba du ngeen weg yàlla lan moo leen dal ba du ngeen yaakaar yàlla yaakaar gu ànd ak wegeel te yàlla moom mi bind leen jaarale leen ci ay jaaruwaay yoo xam ne lëntul kenn ci yéen jenn doomu aadama jékki-jékkiwul rek ñëw ci kaw suuf am na fu ko yàlla jaarale ngëm yàlla nag la cay cosaan mooy bëgg yàlla gu màgg ci xolub jaam bi waaye màggal yàlla gu rëy ci xolub jaam bi mbooleem ñi nga xam ne dañuy séentu ci ñoom ñu màggal yàlla doomu aadama ca gënoon a yey ndax moom liñ ko defal ci ay xéewal bari na lool yaatu lool suñ boroom nee na mbooleem loo xam ne mi ngi ci suuf yéen a tax ma bind ko yéen laa ko bindal huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamia suñu boroom nee na yow yemuma ci bindal leen li ci suuf lépp waaye dama leen a tàggatal lépp loo xam ne mi ngi ci asamaan ak lépp loo xam ne mi ngi ci suuf loola nag ay kiimtaan yu rëy mi ngi ci ñi nga xam ne dañuy xalam ak a xalaat wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian min inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun suñu boroom yàllaa ngi wax ci suuratu fussilat di wax loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko waxal yéefari màkka yi ndax da ngeen di weddi ki nga xam ne moo bind suuf si ci ñaari bis a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayn di ko wutal ay ndend te kooka di borom mbindeef yi wa tajaaluuna lahu andaada dalika rabbul alamin koo xam ne yaa ngi jàng alquran te di ko settantal da ngay gis ne mbindaafoon yi nga xam ne du ñu doomu aadama ñoo gën a weg yàlla ñoo gën a jox borom bi gëddaam suñ borom ci suratul isra nee na juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ànd nañ di ma sabbal tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihin borom bi nee na amul lenn loo xam ne yaa ngi koy gis fenn lu may nga xam ne ma ngay sàbbaal boromam ànd ak di ko sant wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum borom bi dellu wax ne xanaa gisoo ne mbooleem yi ci asamaan mbooleem yi ci suuf montagne yi tund yi biddiw yi jant bi weer wi yépp ngi ànd di sabbal borom bi subhanahu wa taala ak ñu bari nag ci doomi aadama yi waaye ñu baree bari ci ñoom dañoo sàggan ci wet googu ba mbugal yey na ci ñoom wa kathirun xaqa alayhi al adab borom bi dellu wax ne ñi nga xam ne guddeeg bëccëg ñi ngi lal ak a nas ay pexe yu ñaaw xanaa gisuñu li yàlla sa borom bind ci kaw suuf muy ay jëm yoo xam ne dañoo taxaw seeni ker di tuxu nga xam ne ci digg bëccëg gi day am ker buñ demee ba jant ba di lang ñu amaat ker jëm ci wetu ndijoor yee jëm ci wetu càmmooñ ya borom baa ngay xibaar ker yooyu noonu ñuy def lan la mu ne dañuy sujootal yàlla subhanahu wa taala awalam yaraw ila ma xalaqa allahu min shay'in yatafayya'u zilaaluhu an ilyamini walshamaa'ili sujjada lillah wa hum daaxirun doomu aadama su dee xamoo sa borom yàlla ku toskare nga nar a doon doomu aadama su dee xamoo sa borom yàlla subhanahu wa taala ku ñàkk solo ngay doon bu ñu xoolee ci alxuraan yonente yi nga xam ne yàlla ci boppam moo leen jàngal dañuy gis ñu wane ay misaal yu rëy ci màggal yàlla yonente yàlla nuuxin mi ngi wax ak aw nitam naan leen
maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara. yonent yàlla ayub ci xadis boo xam ne bu wér la nee na yàlla xam na ne musuma romb ñaari nit ñuy xëccoo tudd yàlla ma dégg ñu tudd yàlla lu may bu ma demee sama kër danaa leen kafaaral ñoom ñaar ndax bañ rek ñuy tudd yàlla ci loo xam ne du dëgg. moo tax saa yu ma demee sama kër ñaar ñu ma romb ñuy xëccoo ba kenn ku ne tudd yàlla su ma demee sama kër ñoom ñaar ñëpp laay kafaaraal ndax rek màgg gu yàlla màgg fi moom te muy bañ kenn di tudd yàlla ci caaxaan. yonent yàlla Isa ci xadis boo xam ne imaam Muslim soloo na ko daa gis jenn waaye muy sàcc mu wóor ko ne kii day sàcc. Isa ne ko sàcc nga de mu ne ko déedéet sàccu ma daal di waat ci yàlla ne sàccu ma. Isa daal ne gëm naa yàlla waaye weddi naa saa bopp sàcc boobu yi nga xam ne ma ngay waat ne sàccut te li wér mooy sàcc na Isa ma ngay nangu lam wax mooy ngiñam la ndax jàpp na ne borom bi màgg na ci xolub doomu aadama ba nga xam ne moom ay bëtam moo gis lu wérut waaye kee moom wax na dëgg. ku gam-gamle woon loolu ak sunu jamono jii nit ñi ak nit ñuy tudde yàlla ci seen làmmiñ yi te di ko tudd ci ay caaxaan lu am solo ak lu amul solo lu ne nga dégg wallahi billahi tallahi rek ngay dégg màggu yàlla ga moo feesut seen xol ya. yow doomu aadama ku ne war a ñàkkal yàlla waliyaasu billahi taala ku ne war a ñàkk a jox yàlla gëddaam ba mu des yow doomu aadama gépp xéewal goo yor gépp xéewal goo xam ne ña ngi la koy nawee nga cay xëy di ca gont ci yàlla sa borom moom yi la bàyyi ko. li ngay xëy di lekk moo koy saxal li ngay naan moo koy wàcc moo lay nelawal ci guddi yi moo lay yeewaat wér-gi-yaram gii nga yor mooma xel mii nga yor mooma bal sak am mooma. moo tax yàlla subhanahu wa taala naan cay doomu aadama aka mën a weddi moom ci lan lañ ko bind xanaa da ko fàtte. qutila al insaanu maa akfara min ay shay'in xalaqa min nutfatin xalaqahu fa qaddara. suñu borom nee na ci aw toq man nii laa bind doomu aadama nattale ca toq woowee laa ca war a nattale lépp loxo ya nan lay toll ak bët ya nan lay toll ak bakkane nu muy toll ak nattale waale lan lay am moom jëmm jooju bu ñëwee àddina ci wàllu wërsëg. yombalal ko itam yoon wa moo xam yoonu àjjana la kullun muyassarun lima xuliqa lahu wala yoonu sawara la. mu nekk fi ab diir ma rey ko ñu wutal ko bàmmeel ma bàyyi ko ca bàmmeel ba saa yu ma soobee ma dekkil ko. doomu aadama yàlla sa borom mi ngi wax ci alxuraan ne kenn daqu laa weddi kenn gënu laa doon ab xulóowaale te yàlla ci lu ñàkk solo la bind. awalam yaral insaanu annaa xalaqnaahu min nutfa fa ida huwa xasimun mubin. suñu borom yàlla subhanahu wa taala mi ngi nuy jàngal ci alxuraan di nu xamal ne montagne yi nga xam ne ñoo leen tiim nga xam ne ñoo tee suuf si ñoom day ñoo leen gën a weg yàlla ndax ba ñu déggee ñu ne yàlla daa am doom ñoom montagne yooyu daanaka xaw na ñoo xar suuf si daanaka xaw naa def tàcc. alxuraan noonu la ko waxee ma ngay wax ak ña nga xam ne dañuy tuumaal yàlla ne daa am doom mu ne wax ngeen wax ju rëy ju ñàng laqad jiitum shay'an iddaa takaadu samaawaatu yatafattarna min wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibaalu hadda an daaw lirrahmani walada. juróom-ñaari asamaan yi li ñuy dëgër ñi nga waaj a fet montagne yi nga xam ne ñoo leen tiim ña ngay waaj a rot ngir wax gi ngeen wax ne yàlla subhanahu wa taala dafa am doom. yàlla teg ci ne in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abuda. mbokki jullit yi yonent yàlla Isa yowmal qiyaama borom bi da ne ko ndax yaa waxoon saw nit ne leen nañ la jàppe yaag sa ndey ngeen doon ñaari yàlla. Isa néew ko waxuma loola jeex waaye laataa muy tontu la ne ko subhaanak maa ngi lay jombale lépp loo xam ne yellut ci yow jaaduwul ci man may wax loo xam ne awma ci àq ndax jaamu leen ma awma ci àq. maa yakunu lii an aqula maa laysa li bi xaq te loola su ma ko waxoon yow yàlla xam nga ko in kuntu qultuhu faqad alimta ndax danga maa xam ba jeexal ma tàkk taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsik innaka anta allaamul guyub. ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba muy wax ci boroomam ne alladi xalaqani fa huwa yahdin yàlla mi ma bind day moo may wanu yoon yàlla mi ma bind moo may jox lu may lekk moo may jox lu ma naan lépp da koy askanale borom bi bu dee gindeeku bu dee jox lekk bu dee jox naan
waaye ba mu ñëwee ci wàllu tawat da ko wéer boppam wa ida maridtu fa huwa yashfin lu tax màggal borom bi subhanahu wa taala ayubaa ngi nii ma ngay deeyaaleeg boroomam wa ayuba id naada rabba anni massaniya dur maanaam massaniya dur mooy man lor laal na ma ba muy wax ci wàllu yërmaane da ko wéer boroomam ne ko anta arhamur rahimin bokk na ci sabab yi nga xam ne day jur doomu aadama ji duutu màggalati yàlla mooy di tàbbi ci ay mooy yàlla mooy yàlla yooyu nga xam ne balaa bu masat wàcc fii ci kaw suuf ci mooy yàlla yooyu la jaar doomu aadama yàlla day ñàkk a màgg fi moom ba muy xëy di tàbb ci loo xam ne yàlla da koy tere ku ne xam ne sunu borom yàlla koo xam ne jox na ko worma koo xam ne jox na ko gëdd xam màggaayam xam ne mi ngi janloo ak yow mi ngi lay dégg mi ngi lay gis cër yi nga ko nar a mooyee sax moo la koy jox kookee da nga moytu loolu mooy ko donte doomu aadama yàlla ko booleeg saytaane kenn ñi ni ki wax naan doomu aadama yi day bu ñu xalaatoon ci màgg suñu borom gi subhanahu wa taala dana leen jafe lool mooy yàlla ndax jamono bi ngay mooy yàlla jamono boobu ngoyoo ci yàlla wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirati mustaqim loolu la alquran wax mafhumu loolu mooy koo xam ne ngoyoo ci yàlla yàlla du la teg ci yoon wa jub wa bokk na ca ndigali yàlla yi nga soben dal ko lool ñu bëree bëri ci jaam yàlla yi ñi ngi julli de ñi ngi woor de waaye ndax ña ngay woore nañ leen ko sante ndax ña ngay jullee nañ leen ko sante wallaay boo duggoon ci jàkka di xool doomi aadama yi donte xool kenn waru la lijjanti sa bopp dalaa war waaye bu la maanaam yàlla mayoon ngay xool fekk da ngaa jiitu ci jàkka ji xool nit ñi buñ ñëwee gis koo xam ne maanaam buy julli ñaar rakka rukkoo ya du mat sujjóot ya du mat diggante bu gàtt mu génn delluwaat ci ab liggéeyam maanaam jox yàlla gëdd xam ne day jullil yàlla xam ne ci kanam yàlla la taxaw ba mu feeñ ci moom lu néew a néew lay feeñ beneen ba mooy ñàkk a seetantal alxuraan noo ngi koy jàng de bari nañ lool ay kaang bari nañ lool ay jàngalekat bari nañ lool juri ñuy jàng alxuraan waaye ndax ña ngi koy seetantal foofu la wax ja nekk te téere bi dañ ko wàcce ngir ñu koy seetantal bokk na ci amuk càggante lool ci wetu tudd yàlla subhanahu wa taala ngay fekk jenn waaye mu toog diir bu yàgg-yàgg di xaar ab kaar mbaa muy xaar ab oto mbaa muy xaar ab sareet fa mu toog la ne xewu toog rek tudd yàlla te moo diggante ba moon na faa tudd yàlla lu bëree bëri subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi loola ka koy man mooy ku yàlla màgg fi moom moo dul bàyyi wenn waxtu muy jàll te nekkul di tudd yàlla subhanahu wa taala sàggan ci ak xool lu yàlla araamal sunu portable yi nu yor ñaata doomi aadama ñoo ci sëgg guddeeg bëccëg di ci xool lu yàlla sa borom araamal kenn xamul nu mu toll loola lu muy tekki mooy ñàkk a màggu yàlla ci xol ya bokk na ci liy dimbale doomu aadama nag ci yàlla suñu borom màgg fi moom mooy mu xam tur yàlla yi xam ne bokk na ci tur yàlla yi al azim mooy ku màgg bokk na ci tur yàlla yi al aziz ku tedd koo xam ne dara tëw bokk na ci tur yàlla yi mooy al mutakabbir mooy koo xam ne ku rëy la al muhaymin koo xam ne moo not ñépp tur yàlla yooyu nga xam ne day wane màggaayu yàlla xam gi nga koy xam daf lay dimbale ci màggal yàlla noonu di xalaat ci li nga xam ne moo la wër mbokki jullit nañ bokk xalaat ci asamaan ba ko yàlla bindeeg léegi fenn fu fa fet kenn mësu koo dégg mënoo bari setantal moos bañ ne fee day wax dëgg yàlla daa mel ne daa xaw a jooy jëm suuf déedéet borom bi da koo bind yamale bind ba taaral ko ba noppi dëgëral ko wa banayna fawqakum sab'an shidaada ba noppi nag amul kenn lu ko téye su doon ne daa am ku liggéey moom doomu aadama bu xerañoon ci ab liggéeyam ci am njàngam ba liggéey lu amul sax maanaam ay keno dangay gis nit ñi fu ne la ñuy bàyyi koo ñëw di ko seetaan si jàkkaa ngi fii ci réew bi moo xam ne amul keno da ngay dugg ba ci biir doo gis benn keno ay nit dañ daan bàyyi ko fu sori ñëw di ko xool si waaw ñoom xanaa dañoo fàtte asamaan si nga xam ne kenn xamul fu mu àkkee ji te amul keno te yàlla di leen ko xalamloo allahu alladi rafaa as-samawati bi gayri amadin tarawnaha mbaar mu toll ne asamaan di juróom-ñaar tiim nu ñun ñëpp te kenn amul looy tiit ci fanaan ci ron gi ñenn ñi sax bitti la ñuy fanaan léeg-léeg ndax am nañ lu leen wóor ne yaa asamaan du daanu moom kana ko tee ko dul yàlla subhanahu wa taala wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim bokk na ci liy dimbale doomu aadama ci màggal yàlla mooy di settantal alquran huwa allahu alladi la ilaha illa hu alimul ghaybi wa shahada huwa arrahmanu arrahim huwa allahu alladi la ilaha illa hu
almaliku alquddus alsalaamu almumin almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa allahu alxaaliqu albaariu almusawwir lahu alasmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi alsamawati wal ardi wa huwa alazizu alhakim huwa alawalu والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله bokki jullit yi kuy jàng alxuraan di ko seetantal yàlla dana màgg fi yow lool waaye di xalam xeet ya nga xam ne ñoo fi nekkoon féeteerlu woon lool ba amoon ci ñoom ñu daan wax ne ndax am na ku ñu ëpp kàttan mel ni nit yi Huudin ya qawmu Aad daana wax naan man ashaddu minna quwwa waaye ba leen yàlla alag ngelaw la leen alage ngelaw la di leen buddi tanzi'u naas ka annahum a'jaazu naxlin xaawiyat nga gis Firawna fa yàlla mu jeg moom Qaaruna nga gis fa yàlla mu jeg moom ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo réeréew loon fii ci kaw suuf loola ku cee xaram da nga màggal sa borom yàlla subhanahu wa taala bokk na de yi nga xam ne day wane màggal yàlla ci xol nag mooy bari loo koy tudd koo bëgg di ko tudd lu bari bari loo koy bàkk ak di ko kañ mu neex fi yow lool ngay dégg ñu koy tudd waaye di xalam itam ci maani asmaihi maanaam turam yu mag yi ak melokaanam yu mag yi waaye itam gëm jeexiti tur yi soo gëmee ne yàlla day dégg doo wax ci sa làmmiñ mukk loo xam ne daa ñaaw ndax xam nga ne mi ngi koy dégg boo xamee ne yàlla basiir la mi ngi gis doo bëgg mukk mu gis la ci loo xam ne lu ñaaw la yow doomu aadama dong joo rus nga mu lay tiim fekk yaa ngi def lu ñaaw fa kay fa sa borom subhanahu wa taala bokk na ca lay wane ne kii ku màggal yàlla la mooy bëgg ko lool xol bi aju ci lool mu sawar ci di ko dégg fu ñu koy waxtaanee lu mu sori jaral na ko dem fa waaye itam bokk na ci li wane kii màggal na yàlla mooy góorgóorlu ci yi nga xam ne yàlla sa borom da ko santaane muy ndigali yàlla yi doomu aadama yow de ku ne waroon a ñàkk a jox yàlla war ma ba mu des yow xanaa xamoo ne ci aw toq lañ la bind nutfa defaat ko alaqa muy aw lumbu deret defaat ko mudra muy aw dogu yàpp def ko ay yax izam jël yax ya wodde ko aw yàpp ba tey yi kenn du la xool gis say yax summa kasawna al izama lahma borom bi subhanahu wa taala ku ne ko waroon a jox ku ñàkk a jox war ma ba mu des yow doomu aadama mi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla xibaar na ma naa leen xibaar ak séq goo xam ne ñaari tànk ya daa bëtt juróom-ñaari suuf nee na doq ga ci boppam bu siggee laal arash séq googee lan lay jaamoo yàlla subhanaka ma azamaka dong lay wax xadis bu wér la boo xam ne imaam albani wéral na ko yàlla kenn gënu laa màgg loo rek lay wax séq googee nee na tànk ya bëtt na juróom-ñaari suuf loosama bu siggee laal arash waaye la muy jaamoo yàlla mooy subhanak ma azamak yàlla yaa màgg yàlla ana lu ko cay tegal yàlla da ko cay tegal ne ko maa alima dalika man xalafa bii kaadiban lii ngay wax day képp ku giñ ci man te dafa fent giñ ya xamut loolu bokk jullit yi ndax xamul ngeen ne malaaka yi yenu arash am na ca koo xam ne am na ca menn malaaka moo xam ne nooy nobbi ak mbagg mi boo ko doon dox juróom-ñaar téeméeri at nga koy dox doomu aadama yow day xanaa xamoo ne sa borom yàlla moom mi am na baytu bu ñuy tuddee albaytul maamuur bis bu set juróom-ñaar fukki junni malaaka danañ fa dugg bu noppee génn te duñ duggaat ba keroog yomal xam di taxaw muy la yàlla giñ ci alxuraan naan wal baytul maamuur doomu aadama xanaa xamoo ne asamaan si kenn mënu faa natt ñeenti baaraam ndax malaaka dafaa taxaw di sujootal yàlla wala muy sàbbaal borom bi subhanahu wa taala mbokki jullit yi yow doomu aadama xanaa xamoo ne jibril mii mi ngi juróom-benn téeméeri laaf menn laaf dong bu ko ci firee doo gisati asamaan si ko xam yàlla subhanahu wa taala ba noppi xam suñ réew mii ni mu tëddee ak wax yu doy waar yi nga fiy dégg billaahi da ngay tiit képp koo xam ne xam nga yàlla subhanahu wa taala ak màggaayam nekk ci suñ réew mii di diglu réseaux sociaux yi koo xam ne buy wax ci wetu yàlla day mel ne kuy wax ak moroomam yàlla xam na ko maanaam faw da nga tiit su borom yàlla moom nga xam ne ci diggante ab seconde laa wax de maanaam faat na ci loo xam ne ëpp na ñaari junni sun Maroc sori wunu dara ba fa suuf sa yëngoo diggante moom soit boo déggee ñu ne suuf yëngu na lam yëngu matul seconde su diggante su gàtt la ko yëngu doo gisati daanaka dara ci kaw suuf ku màggee noonee bokki julli di kooka dañ koo war a wekk ku màggee noonee bokki julli dañ koo war a jox worma
waaye dañ ko war a jàngale nag. imaam yi nañuy jàngale sunu borom yàlla. kenn jàngalewut ci àddina ku gën a rëy yàlla. kenn jàngalewut ku gën a màgg yàlla. kenn xamlewut ku gën a màgg yàlla. nañuy xamle yàlla. xam yàlla dong mooy li am njariñ. doomu aadama mënoo ci xam lu ëpp ne doomu aadama la. daa bàyyi ko ci ab biir wëlbati ku ñu robaat ko ci suuf ñu war koo dekkil ëllëg moo xam sawara lay jëm moo xam ajana lay jëm loolu doy na ci doomu aadama. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg ñëpp teewut maanaam saa boo ñuy taayee ci biir julli daa bokk ca la ñuy wax mooy wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu maa ngi seede ne muhammad jaamu yàlla la tey ndawul yàlla. yàlla amul ndend yàlla amul moroom yàlla jurul kenn yàlla kenn juru ko yàlla kenn du am nawleem. qul huwa allahu ahad allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. yàlla nu yàlla sa borom dimbale ba mu yàlla dong màgg fi sunu xol yi. bis bu set nag noo ngi koy wax ci julli allahu akbar li ñu koy wax kenn xamu nu mu toll. boo ne yaa ngi kabar armal allahu akbar yàlla dong mag ngay wax. sooy rukkoo loolu ngay wax allahu akbar booy dem di sujjóoti moom ngay wax. waaye ndax li ngay wax yëmul ci salaam yi bu duggee ci biir xol bi da nga xam ne yàlla dong mooy ki màgg. yàlla na yàlla sa borom dimbale ba moom dong la ni wéetal di ko màggal. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.